Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Frère. Ci loo nekk. maa ngi leen si jàmm. dafa mel ni yaa ngi lema ka lem mi de. lu may def. Noonu la de. bu ma toogee amul lu ma def daal lu ne dinaa ñokkati lu ne. waaye lii du ñàkk du baasu paara. jëla paara nga toog. lii du ñàkk du baasu paara. riis la wala des neex. da ngay ruube rek da ngay ruube. xam naa la ruube kat nga. kii de pire la. naka mu. ci loo nekk. maa ngi leen si jàmm. waaye gis nga ko rek comme dam. yaa ngi daal noonu. lii rek mooy tax ma gis la. booy dugal nga yóbban. ma ne ko mboo jant xa jóg. waaw yow rek leen. instant bi ñi mën na mën a gis. sax maa ngi leen di gis. lu tax nga leen di gis. ñi ma gëj a gis rek bay daxaar. bu dul loolu du ma ci gis. borom kànjaa mën a maafe bu neexul rek dina ri tax ñun alal la ñuy wut moom la ñuy wër. may ma jaal. xajal ma jaal may ma ñaas ci tarañ taj. Mbadu kuy jàpp jàpp doo faale gis ni ras di dingal. yaa mën a daaneel. tey loolu. may ma jaal may ma ñaas ci tarañ taj. kuy jàpp jàpp doo faale gis ni ras di dingal. yaa dégg soo. waa nañ dem droit au but ndax xam naa ne li may wax dara safu la ci ngay raaf jigéen gan noonu. comment dire. xanaa ko moo ne xaalis dafa sax ci xol. karaw yi bakkan la kooku ñor di ay bëtam jooy. waaw rongañ yee bët. maa la xamal loolu. te maa ñor di xool. ah bul ñor di jox ma. ok donc comment dire total am nga fi 300 000 yi ma calculé lépp. 300 000. dafa bëri. waaw yaakaar daa tuuti. waaw yow nga xam ne benn yoon si je me rappelle très bien benn yoon nga ma fi jox 10 000 francs. waaw boobu maa koy fàttaliku. waaw booba daam sax ma ko joxoon. waaw ñu daje am lu ma ko ci kër gi may tuur ndox. daa am lu ma ko liggéeyaloon. ah waaye triant la nag damaa jox 10 000 bàyyi 5 000 ba. ah ma ne ko jëlal yàlla poñe ko. déet jaru ko. mënoon nga kaa poñe xaalis jarul xeex. waaw jarul xeex. loolu de am na. man mais lii moom da ciy baax parce que tey borom kër xam nga bu tabaski jubee rek xel yi jaxasoo la. maa la xamal loolu. xar di la xaar xartum di la xaar. cey. léegi di ko sànni di ko fa roqos mu nekk sa ndenc da ciy baax. waaw tey instant bi yow am nga fi tey 300 000. waaw. benn xar bu baax bu 150 000. waaw la ca des mat na xartu. cey. comment dire mais dagg naa la fi benn 20 000 parce que ku nekk dama koy dagg 20 000. dégguma bu la neexee nga compter 20 000. pour lan 20 000. mais yow da ngay naan. déet naa xuma de. non attends. waaye déglu ma nag attends puusal ak passé ci bokk yam xam nga lu ñuy def bin tuuti rek ndax li nga bëgg kat duma ko mën ñeenti junni boo ma ko daggee lu may dese 280 000 waaye yow it junni doy na waaye yow. yéen ñëpp dama leen a teg fii bi ñu tabaskee ba pare daaw ma ne la kenn ku ci nekk denc xaalis dafa metti te fii koñ bi dëkk bi yëpp xam nañ ne xaalisu dëkk bi maa koy yor. waaw tout le temps ay bandi mën nañ ma fay fekk. waaw mën naa génn ñu jam ma paaka. waaw ma dajale xaalis bi di leen ko dencal. dama leen ne déglu ma rek. déglu ma rek gis nga lammiñ du lekk moroomu lammiñam te ñëwul est-ce que yaa ngi may dégg dama leen ne ku dajale sa xaalis ba tabaski bi jot dinaa la dagg 20 000 nga ne ma bari na ma ne la loolu la ku mën nga bokk ku mënul nga bàyyi nga ne ma kon amul problème kon nag doon nangu ci départ nga ñëw ba cappaandaw bi nga may indil ay problème. yow mag muy fen nga. yaa ma dàq fen yow mi nekk magum jëmm sax bejjaaw kaw ak suuf ngay wër di ñuulal bu ma fontoo nga defar sa kanam gi dañ nokk ko sa benn nit xam nga lu ma la yëgal sa xaalis a ngi noonu da nga jóg génn sama kër bu ma fontoo. yow kuy wër xaj bu yamee ci dayu xaj yam ci yow mi war na laa mën a téye yow imbécile pire nga. yow doomaraan dëgg nga. waaw dangaa réew dangaa toog waaye maa la gën a réew maa la sama ñeenti junni mayu ma la ko yàlla bu mu rees adduna ak àllaaxira. day rees doomaraan bi nga doon. yaa ma gën a ci doomaraan. yow am naa lu may rus mais sama ñeenti junni kon du dem. jógal. jógal na lee. yow bu ma la dóoree nga waaj. yaa ngi nax sa bopp nag. maa ngi nax sa bopp. waaw baax na doo ko def. waaw baax na xam nga ñeenti junni yi moom. di nga posé billaahi yàlla na doon ordonnance. mayu ma la ko tey mayu ma la ko suba. posé woon nga. nga ni di nga posé waat. waaw xam nga kaw yëpp da nga kaa posé. waaw des na ci suuf. waaw ci suuf sa suuf nag. yàlla nañ ci yegg ak jàmm yàlla nañ ci yegg ak jàmm. du xam nga ma du man xam nga ma du man xam nga ma. waaye yow yaa mag mu réew waay. yow imbécile dëgg nga. yaa ma gën a doomaraan dëgg nga. yaa ma gën a doomaraan. imbécile kon yoone ma la dakta. parce que bii ca xam yow laay waxal. waaye gut. waaye maa ne sédément yow mi ko mi faalam imbécile nii rek la ñuy def bu ñu ñëwee di dugg nga wax ak ñoom lu mel ne
xool yoone ma la tegtal waaye yow sa bopp nu bàyyi waay Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante keroog ci bis ba ku la tooñoon na ko baal Assalamualaikum. Assalamualaikum. Endo. Ayo, endo day nelaw. Assalamualaikum. Endo. Endo. Wah. Waaleykum salaam. Ah, soxna naa def. maa ngi fi. Yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm. Alhamdulillah. alhamdulilah. Endo laa doon seet bi. Endo. Waaw. ñetti fan si tey gis ma ko si kër gi. Ñetti fan. Ah, waaw Endo fu mu war a dem waay. xaw ma ko de. Ah. Waaw baax na bu ñëwee nga ne ko papa Malo ñëwoon na fi dégg nga. dina ko déggee. boo ko waxee Malo rek moom dina xam dégg nga. dina ko déggee. Jërëjëf waay jërëjëf. jërëjëf.